Salam guys, salam chers abonnés. Bon en fait gars yi te da nga leen indiloon benn vidéo astuce wane ci bet bu am solo bu am importance astuce boo xamante ne mën naa ne mosoo leen doo leen gis sax mukk gars yi defal leen ci ay vidéo ak yooyu noonu man mi di wax ak yéen doon naa joxe astuce bi samay live TikTok mais en fait xam naa ñenn ñu am occasion wu di def capture d'écran yeeg yooyu noonu moo tax tey dama leen ci defal vidéo expliqué waat leen lépp pour vidéo bi des ci YouTube bi heure boo leen demee ba gisaat kii bi astuce bi nekkaat seen xel ngeen bëgg ko utiliser rek ngeen ñëw seetaan vidéo bi defal comme ni nga ko defee donc fekkee abonné ko chaîne ñu ngi leen ñaan nga abonné te xam ne fii ay astuces ak ay secret wane ci biir kese nañ fiy joxe ak li nga xamante ne mooy paris sportif donc abonneel nga activé cloche de notification pour heure bu ñu dugalee vidéo nga njëkk koo jot bu leen fàtte gars yi di like vidéo bi ak partage jël leen seen temps ngeen seetaan vidéo bu mu jeex tàkk parce que vidéo mel nii doo leen ko gis TikTok doo leen ko gis YouTube doo leen ko gis fenn donc première vidéo bu mel nii ngeen di gis bu amee njëriñ nii si wane si bet donc seetaan ko ba mu jeex les gars seetaan ko leen ko ba mu jeex astuce bu ma leen jox am na solo trop maa ngi leen waajal yeneen astuces yu bees yi ñëw donc sans plus tarder gars yi yu bëri wane si bet seen problème leen la mooy dañuy bëgg ay coupon maximum coupon yu bëri maanaam léegi tey dama leen di wan yéen si seen biir application nan ngay def ba am ay coupon wu yeneen i nit te doo mus a gisante ak ñoom doo leen laaj code bi doo leen laaj dara te yow sa biir application bii nii de nii rek man nii mën naa si am ay coupon yeneen nit ay code 1000 ay code 2000 ay code 3000 code 100 code 200 maanaam façon coupon bu ne mën nga fiy gis si astuce bu ma lay wan nii te di ngeen ko gisal seen bopp dama leen wan lépp A à Z donc jël sa temps nga seetaan ba mu jeex tàkk pour ñi nga xamante dañuy bëgg ay coupon wane si bet ay coupon yu wóor yu assuré ñëw leen sama canal Telegram fa lay dugal ay coupon gratuit chaque jour gratuitement foofu lépp gratuit la donc bës leen lien bi ci description bi dina leen indi sama canal Telegram foofu ñu valider ensemble les gars donc gars yi la ma leen woon léegi nan ngay def ba am coupon yeneen nit ak sa application kese mën nga dajale coupon yu ne léegi nañ jël benn exemple benn match supposons xam leen coupon match bi ni daw nañu jël ñu jox équipe bi victoire xam leen coupon bi léegi xool leen léegi gis ngeen ne coupon bii nii benn match kese ci nekk suivre leen bu baax la ma leen wax bu leen fàtte like gars yi partagé leen ma vidéo képp ku kontaan ci vidéo bu may def nii après résultat bi nga gis ne yow testé nga ko baax na ngir yàlla ñëwal nga likeel ma vidéo bi nga partagé ma ko pour ñu gën a mën a defaat yeneen astuce yi leen ko indil lu ñu yor du jeex da nga leen di jàngal chaque jour gis nga coupon bi benn match ci nekk suivre leen bu baax lii du kenn du leen ko jàngal soo leen ñëwee gis nga xoola ngeen ñëw enregistrer coupon bi loolu ngeen njëkk a def soo leen ñëwee enregistrer coupon bi nga enregistré coupon léegi xam nga coupon bi jox na la benn code exemple ni ñu jël benn match nii léegi gis ngeen ne code coupon moo nekk nii léegi soo bësee ok si yoon dëgg day copier code bi léegi ñu bës ok mu copier code bi léegi su copier code bi léegi ñu bësaat si kaw su 3 traits yi fii xool leen fii nii bësaat léegi suñu bësaatee fii léegi bii pas au lieu ñu bës enregistré bii pas télécharger coupon de Paris nii bës xoola ñu bës télécharger coupon de Paris léegi soo bësee télécharger coupon de Paris nga bës ok xoola nga def nga copier nga collé code coupon xam nga sànq code coupon bi moo nekk nii soit fekkee mënoo copier collé code bi ngay jël nga bindaat ko code coupon bi nga enregistré maanaam benn coupon ngay jël ngay defar benn match rek nga enregistré coupon bi soo enregistré coupon bi gis ngeen ne coupon bi benn match kese si nekkoon léegi da ngay ñëw nga effacé G bi ñu remplacé ko par A majuscule ñu xool enregistré nañ téléchargé wa bësaat téléchargé collé fi coupon bi nga xamante ne benn match kese la suñu paree ñu ñëwaat jël G bi mais li nekk ci kalam ngay effacé nga remplacer ko par A wala fekkee ay chiffres nga remplacer par yeneen chiffres nga xool léegi ñu jël A majuscule nga xool ñu bës télécharger gisoon leen coupon benn match kese la xool leen léegi code 69 est-ce que code 69 bi maa ko defar pourtant defaruma ko mosuma koo gis maa ngi koy doog a gis parce que lépp laa enregistré lépp yu ngi gis nii en temps réel en direct la pour wanaat leen astuce bi xool leen ñi da ngay ñëwaat télécharger xam nga code 69 bi defaruma ko xoola nga bësaat télécharger encore nga bësaat ok nga ñëw nga def appilon nii collé code coupon bu sànq ba xam nga sànq G bi A ni nga remplacé woon léegi ñu remplacé A bi par B bi pa wala suñu remplacé B ngeen bës téléchargé code incorrect wala ñu remplacé par C B bi ñu remplacé ko par C majuscule ñu remplacé par D ñu remplacé ñu jël 1 wala 2 ñu xooleen gis nga xoola 1 ni ñu jël de xoola indi na code 145 te code 145 xoola defaruma de kii xoola ay dégagement de but la gis nga dañ si daje coupon yu wóor yoo xamante ne ñii dañuy am temps wu jotu di defar ay coupon te yow doo am jot bi yéesa ñëwal nga defar fii xoola kii 46 match mu defar si code 145 bu wóor bu baax gis ngeen ne astuce bi lii ñu bëri xamuñu ko
donc ñun da nga leen koy jàngal ak yeneen donc fekkee yow kontaan nga si li ma la jàngal ni yow testel sa bopp yow nga xool da ngay njëkk a enregistré benn coupon benn match soo enregistré coupon ba pare nga dem bës encore si kaw télécharger coupon ba pare nga dugal code coupon bi soo dugalee code coupon bi nga effacé bi si kalam nga remplacer ko par A majuscule wala 1 wala 2 wala 3 wala 4 yaa xool loo koy remplacer soo paree nga télécharger di nga gis ne beneen coupon mooy ñëw boo xamante ne bokkut ak coupon bi nga jot a defar de base. donc xam ngeen ne gars yi loolu astuce bu am solo la dina arranger gars yi nga xamante dañuy solo coupon yu bëri donc maximum de partager leen vidéo bi si live si groupe yi canal telegram yi fépp foo leen gis rek partager leen vidéo bi parce que dina arranger gars yi ñu ànd reynaar bi ñun ñëpp gars yi di leen wax ne sama canal telegram lien baa ngi ci description bi soo leen fa ñëwee dinañ joxe foofu ay coupons yu am solo gratuitement foofu lépp gratuit la ensemble ñu ànd di valider gars yi donc abonné leen ngeen liker surtout like bi ak partage bi vidéo bi dama bëgg ngeen maximum de like ak maximum de partage gars yi donc on se donne rendez-vous si fan yi rek na defaraat beneen vidéo expliqué waat leen ne nan ngeen def ba muytu arnaqueur yi si score exact yeeg yooyu nan ngeen def ba démasquer seen ay coupons yooyu yëpp naa leen si defal vidéo yi bientôt gars yi donc on se donne rendez-vous la prochaine fois